Voilà, gay, boko defé ñi ni fi ci stade municipal bu Kell Gueye wara dox ci digënté demi-finale AIC Thiossane AIC Jamba Gueun. Buko defé ñi ngi ni di leen jox pré li nga xamné momay présentation bi wa AIC Thiossane ñom ñeen gis ñom ñoy vert blanc ñom ñoo taxaw nonu. Wa damay genn damay daal di jël touti muy match bo xamni danaka match bo xamni danaka man nañi mom la ñëpp di xaar mu nekk digënté AIC Thiossane ak AIC Jamba Gueun. AIC Thiossane nak man nañi ñëw nañ depuis 16h depuis 15h 15h30 AIC Jamba Gueun ñi ngi ni di soga ñëw nekk en vert ñomit danaka tay match bi du match bo xamni match bu yom du yombul comme niñ koy waxé rek match bu neex neex lay doon demi-finale bi wara dox ci digënté AIC Thiossane ak AIC Jamba Gueun. Bu ko défé ñu xol supporter yi danaka ñëwagun mais ñi ngi ñëw ben dama ngi non mom mi ngi wiss ay débat deep waaw ba ma jël kenn ci wa kër ndjay sa mu ni lan han sama waji mom danaka dawé ré ñaar sen double bi war nañ ñukoy indi ci nañ ñu wul ab bass mo gën double ndaysan ñaar sen yaay gën waay ñaar sen yaay double igi bu tolé ciossane yoral lu double wa keur ndjay sam ñom ñoy roubé wa ciossar nonu ak sen logo osé foré wa xaram saale sen logo tel ba non man yeen buy ma fair play nak sama waj ah yaangi and rek ci ligne pro waaw ci li nga xamni demi finale bi wara dox ci digënté ay ci ciossar waaw ak keur ndjay sam man lay daw laale ngeen won laale waaw laale nañ laale waaw tay ñu xol han waaw tay mom ah fair play la andi jamm la andi sport ay sportif fa venir nañ def fi sport waaw football ku gagner ñu xamni sport nul la da ngay gagner suba ñu gagner la waye Kell Ndjay dama koy gagner xawma Kell Gueye wal du non Kell Gueye dama koy gagner waaw baxna ñom lan la len di wax muy sen drapeau bi nañu wut ben bass ñu ñaw ko defar ko mu nek drapeau bu nice mo gën sen double yuñ fi andi waaw lool la am limay wax ci wa Kell Gueye ma ngi leen di jaar sen supporter yi nga xamni mom moy supporter yi nga xamni ñom ñoy AIC Thiossane tay nak dama bëgg def ak so yeen gaay han xet na li han ya ci lu micro bi match savon dek supporter yi nga xamni mom moy supporter Thiossane tay ngeen de tay ngeen de Thiossane ñew de tay ngeen de tay ngeen de tay ngeen de Thiossane ñew na Tay ngeen de Thiossane ñew na tay ngeen de tay boy manama jox score tay ba score tay be 2-0 kay inshallah waaw 2-0 day ya ko lolou waaw and ak Thiossane waaw keur ndjay nak bi moy tay nga xawé Thiossane moy sa papa waaw tay setan la indal terrain tay bi setan la indal terrain waaw dara nek dara yalla waaw ñoo ñeen deg ñom ñoy supporter yi nga xamni ñom ñoy supporter yi nga xamni ñom ñoy supporter yi AIC Thiossane ana la ndjay lay lay tay da nga sanjé dé sanjé gëm na ni do nek ki lu tuddu do nek supporter yow tay da ngay té caméra bi xaram dem ci bol bi bu xalé yi nga xamni ñom ñor bol bi fanoru yëngalal bol bi ma xol namuna li ci netal han non man na ñak violence man na ñak ay xet mais ndank rek danaka yagul bas tel caméra bi nay lolou mënul ñak bu ko défé ñu dem séti wa Kell Gueye kan dem séti wa Kell Gueye lolou mënul ñak tay nak bas tel ma caméra bi normal lolou mënul ñak ci nétan la bok
bul jël buma jëlal image bo xamni waro mu ko jëlal waaw ayé li ko wa taw wa tay la gaat lolou mënul ñak ci sul la dana sul ak du sul no dana sul ak du sul lolou mënul ñak su ko défé ñu dem séti li nga xamni mom moy échauffement aïssé jamm gën parce que danaka man na ñëpp la fi nekkal a père père hein père nga ni mo père nga ni mo dañ ñi bidda amul ragal père avancer touti man na jël dana jël du ñak mo jël kenn ciseur yi way di bay ñu concentré wu ci li ñi def fé ci digg milé bi mom danaka safna sap ay buxanté yo xamni jappal fi bas buma jël image yoyu violence bi amul ben ndariñ sama waji xirxidi man na ñak da man kel ni muy def neexuma musuma non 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 xirxidi man na ñak xam lan la bëgg yak massi bi bëgg andi histoire ak man pour bu yak massi bi loolu fa la gañewul ken jaay deeng loolu gañewul ken jaay na andi fair play bi mu doon andi contre massi yep ni mu daan def nako def ma door ko ba xolat yobbu ko fourrière mom du bandi amul fit fi lay nek di xagnu avant massi bi mais bu massi bi démarré bu xagnu ma defral ko barke serigne bamba deur way na bali muy def ni doxul na bali muy def suñu mass suñu digënté man ak ñom daaw final ni la def di andi histoire di xex ba man sama mass yaq mass bi bu ko na la yaq man damay dem baay ko wallahi alazim ba baara jeejef comme ko comme ni ngeen koy gisé danaka lool mo amone ay walu sul dana fi sul ak du fi sul mom mo amone ci li nga xamni mom moy digg ci digg milieu bi ben xaw am ay jappanté tuti mais danaka lepp dañ koy géré ni dem ci Youssou Ndiaye touti dekk ko sun micro mom mënu ñu ko ñak bañu dekk micro bi Youssou Ndiaye yaangi ci jalti jek jabar jam ci terre bi lu waral lolu ah non match la rek demi final la mënul yomb parce que final c'est la fête té équipe bu mag moy dajé ak équipe bu mag ciosan ko ko xam ni équipe bu mag la kon tamit li am fi ni ci nayetal la bok rek daf koy neexal rek dé yakku ci dara mais l'essentiel dañ def fair play rek que le maire gagne waaw aw kon deg nañ koku Youssou Ndiaye mom wax lolu lepp lu mu ndi am rek nañ ko jé ci fair play bok gisé danaka supporter yaangi non di ñew arbitre yaangi non terrain bi lo ci mu ndi wax tang na ciosan jamm gën ciosan jamm gën bas sama cameraman mbay kala neena day dekk ji motax gisumoko tay way fo mu ndi nek ma lay xaar gawal ñew te ngeen ni Omar Ndiaye boutique ligne pro sama connexion yaangi signalé fi dirigeant ñoo nek nonu mbay lan mbay lan mo xew wa ñi ngi ziar bax dem contente ak mbekté rek xam nga masse de tension la non la mëna démé waye nan dal rek te xamna inshallah ndam bi mom dana ko am wa nan dal waxna li ma tay nan dal te xamna jamu la fi commune bi ben la nan mayante rek ku nek la yon may nga def ko voilà bu ko defé nak ñu football que le mil ka gagne lolo wara jappande bi ci digi waaw lolo la waye jamu la ah kon mbay ngeen di deg nonu kokoy michel man na la deg so micro han ndax man na la deg micro bi ngari ba ci kanam ndax man na yo xam tay ñaar bi nga indi ñaar ah ben bi han ñu bay deme nonu bebe bi han la deg ngeen ko koku moy michel mom moy attaquant ciosat bi xaar ma jël alage mor mom defal ni ma deg ko sama micro jamor waaw lin pro ñu ngi lay nuyu di la ziar mi ngi nice ñu ngi ci forme yu baaxa baax te yaakar na ni dal ñi mom li rek lañ fi am quoi moy bataay bi ñu fi doon def legi ma yaakar na di la ci marché bi amu ci jul bari waaw yagatul dara
4 ligne pro ici au terrain municipal de Kelgey avec les demi-finales de l'ASC qui nous a opposé à l'ASC Tchossan de Kelgey à l'ASC Diamagan Keur Niay Sam. Nous wara préparer pour demi-finale bobu nga xamanteni ñing koy dawal ci terrain bi légui d'ici peu de temps inshallah. On a aussi Michel ak Modou Mbeng Ablaïka au flanc gauche et l'autre là. Petit Siap Gueye Ibrahim Gueye le dessoir numéro 6 moy doxal fofu ngay chercher son partenaire Ablaïka. Ablaïka crocheté ba rafet na machallah une deux mok Michel centré nako bal ba genn na corner baram première corner de la rencontre obtenu par la Elage Mor dégagé wat nako long dégagement mu ñëw ba ci ligne médiane bi ci rond central Michel devisé ko nan lay def kan lay chercher Jonas cherché nako fofu nonu ci kaw kan lay chercher wat Manuel mbëk nako ba ci Jonas pivoté na jox nako Michel penalty le Mathieu Michel penalty le Habib lo gis fofu nonu ci bal bobu ah oui carrément il y a penalty dafa le joueur il est bien malin quand même il a juste essayé de placer le ballon pour bay fay ay tankam le gardien bu yoto do fekk dara il a fait le jeu et finalement penalty pour la Tchossan penalty donc mi ngi nonu kon toujours 0 partout ñu gis né 45 li ci def sax danaka am bari wul gis na doono doxal ci ñaari côté yépp le dossier numéro 13 wa Tchossan am fofu penalty kan moko wara door Cheikh Gueye le dossier numéro 13 door nako but 1-0 but marqué à la 43e minute par Cheikh Gueye le dossier numéro 13 à la 44e minute nous sommes à la 44e minute Emmanuel moy le dossier numéro 17 fofu nonou il est dans un match mais Jonas dafa xaw blessé vraiment on est à la ici pour match bi capté par le gardien de l'AG Diamagan Keur Niay Sam relance ba ci latéral droit mu def une deux ba ci numéro 3 ba ñom ñaar ñu am Ndiaye Indi Diop ko bal ba ñu attaquer ko Ablaïka ko prend lañ def ci ki nga xamanteni ci moy ah armi deux dafa jox avantage wa Diamagan Keur Niay Sam wala subbu wala ci deb bal ba jog na ba ca kaw war ko dégager en 5m50 Elage Mor Ndiaye am nga avertissement légui ni Elage Mor Ndiaye fais attention am nga avertissement légui ni yagul dara té lori nga xana won xawa yéxal jeu bi arbitre bi wax ak yow dañ dox la carte le coach Maïssa Ndiaye mi ñu fofu nonu di replacer ay joueurs sun bakke ngay dégager na bal bi li nga xamanteni ci mo nekk ci match bi ñu ngi ci match bi rek xeyna ci 1000 yu mujj yi capitaine Keur Niay Sam bi moy jël fofu bal bi mok abib ba tap na bal bi nga xamanteni ci mo ci nekk bal ba d'abord nañ ko ci flanc ba dégager wat nañ ko récupérer par ki bal ba genn na 6 mètres wala corner la arbitre wax corner ba ñu ngi diminu ci mujj ci 6 minutes yu mujj ci match bi toujours 1-0 en faveur de l'ASC Diamagan en faveur de Tchossan de Kelgey corner ba jot na wala ji mo dégager nako ba ci Baye Cheikh dégager wat ko ba ci Michel lan lay def Michel ngay dem Michel oh contrôler na ko bal ba upp na contrôle ba upp na Baye Cheikh 7 coup franc de Baye Cheikh 7 avantage ASC Tchossan bu Kelgey mo am coup franc un très bon joueur kan moy door coup franc ba Modou Mbeng kan nakoy jox Modou Mbeng cherche fi door nako ca boîte ba mu jox Michel mbeuk nako
dafiyena ko ba japp ko ba gardien ba japp nako relance na ni deug ba ci dessar numéro 8 jeex na fin du match victoire de l'ASC Tiossane de Kelgey qui se qualifie pour la finale. Félicitations à l'ASC Tiossane de Kelgey et encouragement à l'ASC Diamagne de Ken Ndiaye Sam. 1-0. Nous sommes à la fin du match. 1-0. On termine finale. ASC Tiossane lañu wax xalé Tiossane yaay nonu savouré nan fi ñoko mom inshallah bu sama yaal kene ku bu do dug kene inshallah waaw sama xol dafa sété won na won lu sopp man bo di pawu mourima kel kel ku fa dug man nga jaka jot barka señ bamba man may mourima kel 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 man may mourima kel jere ñep koku nonu moy mourima kel mu lay sané c'est la